salaamaaleykum mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi dal leen jàmm seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets ñoo ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen tey dañ leen andiloon ñaari secret yu am solo lool ci wàllu wërsëg ubbeeku ak xéewal bu yaatoo incha allah. waaye pour leeral mbokk jullit yi rek ñaan bi moo ngi bàyyeekoo ci borom xam-xam bu yaatu bu ñuy naan soldaaru Serigne Touba Samb di nit ku baax moo ko baaxee woon mbokk jullit yi bu leen ko fàttee ñaanal gudd fan ak wër gi yaram yàlla yàlla yokk xam-xam bi wëral cër yi. laata ñuy commencer di leen ñaan rek bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu mënti dugal ngeen bokk ci ñi gën njëkk jot yàlla yàlla fay wasalaam. secret bu njëkk bi mooy dangay saxal di def junni suuratul fatiha maanaam 1000 suurat fatiha bés bu yàlla sàkk yaa xam fajar walla guddi ngay am jot def ko. lu gën a am solo mooy saxal ko bu soobee yàlla kenn du la gis di la yërëm di nga yokk ba yëg ko incha allah. ñu bamtuwaat ko pour mu gën a leer ci bopp jullit yi. secret bu njëkk bi mooy dangay saxal di def junni suuratul fatiha maanaam 1000 suurat fatiha bés bu yàlla sàkk yaa xam fajar walla guddi ngay am jotu def ko lu gën a am solo mooy nga saxal ko bu soobee yàlla nit du la gis di la yërëm di nga am yokkute ba yëg ko incha allah. ñaareel secret bi nag dimanche guddi nga koy tàmbali ba dimanche bu ci topp. gannaaw boo jullee ñaari rakk def istighfar téeméer maanaam 100 astaghfirullah def 100 salaatu ala nabi boo mën def 70 suratul fatiha bésu dimanche ci guddi lundi ci guddi def 60 suratul fatiha mardi ci guddi def 50 suratul fatiha mercredi ci guddi def 40 suratul fatiha jeudi ci guddi def 30 suratul fatiha vendredi ci guddi def 20 suratul fatiha samedi ci guddi def 10 suratul fatiha. secret bi moom xaalis rek moo ko tax a jóg boo ko saxalee doo ñàkk dépense incha allah. ñu bamtuwaat ko pour mu gën a leer ci bopp jullit yi def 70 suratul fatiha bésu dimanche ci guddi lundi ci guddi def 60 suratul fatiha mardi ci guddi def 50 suratul fatiha mercredi ci guddi def 40 suratul fatiha jeudi ci guddi def 30 suratul fatiha vendredi ci guddi def 20 suratul fatiha samedi ci guddi def 10 suratul fatiha. secret bi moom xaalis rek moo ko tax a jóg boo ko saxalee doo ñàkk dépense incha allah. ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax rek boo leen amee laaj bind leen ko ci commentaire yi te bu leen fàttee abonné like vidéo bi ndax moo ñi may doole yàlla fay wasalaam.